yóbbu banque bu leen ko yóbbu ñu kii la ñu dafa leen pare ñu ne du ma ko def doo ko def dinaa la porter plainte dinaa la dugal TikTok dinaa la yóbbu YouTube dinaa la dugal Facebook ma yaakaar ne xale bi dafay foog mu xëy rek mu dóob ñu jox ma sommation tribunal ma ne 1 mois rek jékki-jékki ñu ne ma mais yow yaa ngi si YouTube TikTok bi ak booy bi mu ngi lay def ay vidéo maa ngi yëpp vidéo yi maa ngi yëpp yaa ngi si Facebook yaa ngi si booy bi sax yóbbu na la tës 3 fois dem na tës est-ce que mos ngeen ma dégg depuis 2022 mos ngeen maa dégg rek ma dugg si réseaux sociaux yi di wax mosul am li ma gën a tax ma ñëw woo leen pour clarifier parce que sama soxna moom lay andil problème ndax jigéen la dafa génn yaayam dama lay laaj sëñ bi est-ce que man sama soxna moom kër gi ba war a mën a génn yaayam ñu ci koy diaboliser c'est-à-dire que gis nga journaliste xam nga yàlla dafa wax ne bu ñu leen joxe xibaar fata bàyyanu la wax na ngeen saytu les deux côtés dama leen koy wax pour ëllëg tax parce que gis nga yomal xiyaam lu mot a sóoraale la lu mot a sóoraale parce que yéen a ngi jël nit wax leen rek ngeen taalal nit micro muy wax rek yéen am na journaliste sax ñuy far di wax loo xam ne ni dara leeru leen si te yow saytuwoo beneen côté bi man dossier bu nekk tribunal du ma si wax mais nag trop c'est trop fi mu nekk nii chaque jour ñu ngi si réseaux sociaux yi yàq sama deru jabar ak sama der lu nekk ñu ngi koy wax te li ñuy wax dara amu si lii preuve rek mooy ay fenkat lañ ay soskat lañ gis nga fenkat dafay mën wax day am expression fenkat su waxee rek yow da nga koy gëm parce que déjà ni mu koy waxee ak ni mu koy formuler yow boo amulee dégg-dégg tuuti wala boo amulee ngëm yàlla tuuti rek da ngay taxis parce que gis nga sensibilité moo garaaw dafa génn yaayam jabaram dafa génn yaayam loolu automatiquement ku ne xam ne yaay ni mu fooree gis nga seen première ordonnance maa ngi fii bii la njëkk expulsé tribunal ñoom dañoo def ni sama avocat ma tamit ma porté plainte contre li ma yóbbu ma ut avocat comme ñoom ut nañu avocat traîné la ma en justice na ma ñëwal ma ut tamit avocat sama avocat li mu njëkk a def mooy demande d'expulsion demandé ko tribunal parce que ñii dañuy fond expulsion la première ordonnance demandé nañ 4 fois référé ñi leen koy may cette fois ci sama avocat dafa ne nag dafa jeex wax juge bi dafa jeex parce que bi ñu jëlaat beneen avocat boobu ñaan mu mel ni ñu ngi door a ñaan ñu may leen ko mu ne ko nag yow ñii dañ laa débbal la njaan comme ni ñu koy olof di waxee dina nax parce que ñoom ñii may ngeen leen 4 fois référé moo leen ordonnance yëpp 4 ordonnance yëpp juge bi ne nag du ma leen mayati 3 mois la may mooy le 13 octobre 2024 la ñu waroon génn ñoom mosuñoo yaakaar génn xalaatuñ ko sax mosuñ ko sax fooye ñu ngi toog li gën a tax nag ma génne leen c'est très simple ay doomu jigéen laa am benn doom bu góor laa am boo xam ne mu ngi am 12 ans 13 ans xale la si nga Awa Ndiaye ak Ahmed ñoo tas kër gi parce que mère bi suma yaay la sama taaw la ma daan présenté ku may présenté naan sama taaw gis nga payi koñ dañu ma naw jox ma cër boo xam ne kenn mënu ko expliquer damay rus pas chef de quartier Abou Diarra jour ba ma koy def transfert di tugg si fii di def transfert sama doom yi si lycée bi yow yaay Abdourahmane borom mel na koy bi ay waay doom bi a baax musuma gis lu mel ni ba mu juddoo ba léegi ba tey musuma gis jënd sa kër goro tabax ko dëkkal leen di leen dundal musuma ko gis wallahi azim ñaanal ma bay suk wallahi azim paa yi ñoom seen nijaay yi ñëpp même chose moom mbokkam yi ñëpp dañ may ñaanal ndax acte bi ma def nii dama leen wax tey ji boo leen jëloon fii ñii toog fi yëpp amul kenn fi def jënd sa kër goro dëkkal leen di leen dundal pendant 20 ans gisuguma ko man ñun nag ci social lañ xam man sama yaay pratiquement ñun ay villageois lañ sama yaay ci village bi la dëkk bi ñuy ñëwee Kaolack xam nga si tax danaan wax seen bu ñu bayee ba noor danaan wax mbokk yi ñëw di mbindaanu pour dimbale seen i waajur ñu góor ñi même chose pour te dire que bu daan séddale sama yaay bu daan séddale ñooñu la njëkk a séddale door ñu door a sédd donc yooyu yëpp ci ñun man loolu ci loolu laa xam ci loolu laa dund moo tax ma mën def social ñuy jàpp leen comme sama bopp
jàpp leen comme sama famille bu ñu ma bokkal ndey ak baay man li ma leen defal dafa lu ma ko sama famille samay maire bi day wër samay mbokk yi naa leen ay yéen a gore yéen a baax te ji mënoon ngeen wax Abdourahmane ne ko pourquoi nga jënd sa goro pourquoi nga leen di dëkkal pourquoi nga leen di dundal maire bi loolu la doon wax ñëpp nag tout le monde waaye tey ji mu ànd ak ay doom bi ma Ameth yóbboo si yoon dama ko woo fekk Ameth na ma bu ko wax sama yaay amee tension lu ko dal tu seras responsable ma noppi nekkate ñoom ñi ngi def seeni affaire pour jëmmaa xam nga préparer affaire pour mais yàlla gëmut nelawut man taalibe Maulana Cheikh Ibrahim la man taalibe Maulana Cheikh Ibrahim am responsable président vers le développement de Medina Baye ñu am responsabilité bu mag Medina Baye togg ñuy togg Medina Baye di joxe depuis 2008 man maa ko sooxe maa ko njëkk def di yóbbu si jumaa ji di togg di yóbbu si ba jon yàlla ji tey ñu ngi koy def ma ànd see ak waa Sandaga yi Ansaaru bi Sandaga je suis le président d'honneur lépp lu ñu def si diine kenn du ma si raw suñu jàkk ji man maay trésorier bi lu nekk def naa ko jàkk ji ñoo ma fal ne ma yaa koy nekk par force man ba bañ ba tëdd suuf ñu ne ma yaa koy nekk kon donc suñu ñëw di wax si man lu ñaaw il faut mu ñëw teggi ko parce que tamit nit ñi laa Ameth Ndiaye yemul si loolu xam nga lu mu def képp ku ma xam muy sama xarit woo na la téléphone yàq sama der malgré dugal na ma si YouTube ak TikTok wax la def ay image samay image la montré je vais vous montrer ça ay muy image yëpp montré escroc voleur alerte non bii façon bu n'importe quoi léegi dama leen laaj Ameth Ndiaye bu fekkee moom def na loolu rakkam muy Awa Ndiaye mu jël samay waa kër jël paaka fanaanoo ko xëy dem police mu ne sama doom daf ko bëggoon a rey fanaanoo paaka barke Maulana Cheikh Ibrahim amul billaahi wallaahi sama bakkan doom amul nga ko moo gën a ragal samay doom dama tout le temps dama koy yuuxu parce que dafa ragal kooku la Awa Ndiaye dama yóbbu police te def leen mu tëkku mu ne leen yéen dinaa leen tëj lu kaso billaahi wallaahi taala bon bu ñu am Awa Ndiaye dina la wax ne di leen wax ne fekk leen ko marché ngeen xeex mu jëm ba foofu noonu jël téléphone am di filmer ñi ñuy xeex ba mu matt ko si ween kii nii toog la matt fii si ween waaw léegi man may kilifa muy def loolu sama kër di andi ay problème di tapas am na sama benn doom boo xam ne moom laa tuddee mère Nogoy 2003 la judd xam nga nee na man yaayam dama koy kii ba moo tax lu nekk la defal na ma ko moo tax mu tuddee ko doom dégg nga wax foofu 2003 la judd kër gi maa ngi ko jënd 2005 kii jënd du 2003 bu ma kër gi 2005 nan la mënee ñëw moom di def le contraire di ma soyé bon ba ban ma tuddee ko doom parce que nee na man daf ma daan jox dama amoon jafe-jafe bon mu sama jabar dem marché mu koy jox ay ndugg mais yu saw la doon jaay ñoom 13h lañ daan togg añ 13h loolu du ma ko wax sax mais dama la wax gis nga diabolisation ñëpp mën nañ ko nit bu lay dimbale man bëgguma wax lu bon bu ëllëg tax buñ juboowaatee ngeen di sëgg loolu laa dul def man du ma jox kenn lu bon wallaahi xaw ma ko mais dama leen situation bi ma leen fekk laay tax may wax dama leen fekk situation très difficile très difficile ba teew dama leen di jërëm jour bu ma njëkkee ñëw si kër gi billahi mu am inondation ma jóge 21 ans yu woo ma ñëwal billahi j'allais pleurer quand je voyais la maman là mu toog si lal bi teg ba ay paan nii affaire bi di sotteeku bi non ñoom ñëpp si benn néeg lañ Ameth Ndiaye ak sërëm si benn néeg lañ doon entassé wu j'allais pleurer c'est le lendemain mala papam bi nga xam ne kooku moom lañ bàyyee sama soxna kooku noonu wallahi azim paa boobu laa woo moo ñëw ànd ak maçon ñu téye dal bi nii butarel nii kule ko téye dal bi mu bañ a daan kenn ñamul yëg taxaw si kaw dal bi amoo sañ-sañ def ko kër gi kenn ñamul du fa dugg kër gi booy dugg da ngay yaakaar ne dafay daan so kër gi ba may doxaan ci Ndiaye barke Rasulaay saal bi daan woon damaa ñu am na benn paa bu dëkk foofu mu ne ma yow booy doxaan si kër ba dal bi war a wat xanaa nga war ko defar wallaay teguñ ci 1 mois dal bi daanu billahi paa bi loolu ma woon xam nga donc yow nga fekk leen situation boobu nga yërëm leen def leen comme parce que sama jabar bugguma ay waajurum wala ay mbokkam di am problème bugguma ko parce que dafay mel ni man samay waajur lañ parce que danaa man fu noonu laa leen jàppee sama waajur bu ma jur ku lay wooyee sama taaw wax dëgg yàlla bugguma am problème da nga koy jàppee comme ça yaay
mais gis nga trop c'est trop man dama wax ne maire bi du ma ko génne Mami Ndiaye du ma ko génne waaye Fatou Kiné ak Awa Ndiaye am nañ jëkkër nañ dem sëy man loolu laa waxoon maire bi ne bu loolu andalee am moom day ànd ak ñoom dem waaye man damay tukki damay am li ay mission yu may dem léegi man dinaa bàyyi ay jigéen ci kër gi ñuy reyante ba dem police man jamais yàlla daf ma dimbale ma fekk ñu dem ba police di wax affaire paaka ak ay jam ak nangam di envoyé ay marché ñuy agressé sama waa kër bu ñuy génn borom bi si buntu kër gi lay taxaw tàllal tànk yi bu xamee ne ñu ngi ñëw mu bale lu jël tànk yi tàllal ko si buntu kër gi pour ñii bu ñuy jàngi mu provoqué la ma leen bu ñu doon saaga bu leen sax tontu ba man ko kër gi nekk si enfant comme ñoom bi ñuy teel a jóg ñu ngi si laan bu ñu leen ko defee woo ko neen tante Abi Diallo mu ñëw bu ñëwee moom bu gis loolu bu defee mu épargner leen ngeen dem jàngi bu leen topp provocation mais affaire jigéen la yéen gën a xam affaire jigéen ñu bokk kër Awa Ndiaye xuloo nañ fi sama jabar ak yaayam ci affaire kër bi jaayuma ko léegi ne pour mu ñëw toog sama jabar seede ne fu ma jaayee sama soxna ne ko kii Awa Ndiaye man loolu du ma ko def Awa Ndiaye ñetti weer du nuyu sama jëkkër da ngay régler loolu ba pare mu ne carrément commencé di xuloo ak moom ba ci ñëpp dugg si maa mujj wàcc yëkkati ko soxaw lii ñu kon ne di xuloo ma ne ko tey moom doo fanaan si kaw parce que mën na reyandi si guddi doo fi fanaan wàcceel suuf nga fanaan saa yi mu dem police ne dama ko génne si kër gi police keroog la mosu ñëw sama kër mu affaire bi mu métti donc ak yeneen yoo xam ne mënu ma ko wax wallahi azim loolu moo waral man ma génne yaayam sama jabar amul kër moomu kër bay génne yaayam man maa ko génne ak njabootam dama ne ñoom bu ñu fi kii mu ne ñoom ak ñooy ànd mu ne bu ma leen di génne ñoom moom tamit da si topp loolu moo waral loolu comme génn naa leen ñoom nañ si topp mu topp si loolu mooy affaire bi Ndiaye el n'a rien fait ñaan na ma nag ba sonn nag wallahi azim ñaan na ma ba sonn dem na sama grand frère wax ak moom sama grand frère ñëw gisante UC bi woo ko UC bi ne ko carrément bu leen génne yaayam ku nekk da nga koy xool sa yaay génne sa yaay dafa métti xooleen ko sa yaay UC bi wax ba ne monsieur Diouf lii du ma ko accepté sama liggéey laay def sama liggéey laay def donc yooyu yëpp vraiment def na ko ñu nekk si affaire yoo xam ne doo comprendre ma dem ba mujj gi ma ne donc lii daal toog fii nii di kii vraiment dafa may andi problème voilà donc nag grosso modo dama leen bëggoon xamal na leen daal kër gi ñoom nee nañ jaay mais tribunal moo ma jaay encore une fois parce que tribunal moo déclaré ne jaayal kër gi ñu jox ko maître Binta Thiam jàpp ma kenn si loxo yóbbu ko si notaire amul jàpp ma kenn si loxo yóbbu ko si notaire en plus fixé wu ma prix du man maa fixé prix un administrateur séquestre un certain maître Dial Gueye moo ko def sur la demande du tribunal ba mu ko defaree pare jëbbal leen ko ñoom si boppam ñoo def seen PV jox ko maître Binta Thiam ne ko jaayal amaanaa man bu ma ko jëndoon comme duñ toog fii di wax nañ wax ni dëgg su ma jëndoon kër gi wala léegi ana seen doomu bàyyi ñoom xanaa ñoom seen papa jur leen c'est-à-dire que nit ñi man xaw ma question quoi man c'est-à-dire que yaa ulu albab la yàlla waxam ñoo xam borom xel yi nañu di réfléchir quoi nit bu la waxee dara toogal nga réfléchir mais nii nan la demee mais automatiquement rek nga commencé rek blâmer c'est pas comme ça da ngeen di saytu yow koo xam ne nii sa waay moom fa mu jëndee tribunal la ba mu demee tribunal dañ ko demal si maître Binta Thiam ñuy wax naan Bamba def usage de faux quoi dama ñëw rek ne leen si signé leen voilà ni affaire dama noonu acte de vente lañ def acte de cession ma def ko acte de vente ñoom ñu defal ma ko parce que man may jënd ñoom amuñu ñu jëndee moo tax yóbbu leen si yoon waaw léegi ma jox leen waaw léegi papier yi am ki ñu délégué dañoo xool en attendant les papiers le temps ma continuer ah non ah moom wanewul papier ñun amuñu droit di lire papier amuñu droit non wax naa leen non ce que j'ai dit c'est très clair mon frère ce que j'ai dit déglu-moi mon frère pardon c'est bien non
dama nekk si ji c'est ça non non kenn j'ai dit que sama avocat xam nga sénégalais ñu koy ñaan moom par exemple dafa signé loo xale yi nax leen koy am nañu expliqué moom mu def am kër gi am mais xanaa yow comme yow defal ndànk xanaa yow bon moom bi may expliqué yow nekk ko fi ah non non dama leen wax ne leen Lamine gone ñëw fi ok gars yi ñu ko nee na 6 millions la teggee ñële. ndax daa teggi beneen côté. dama leen tegg naa leen parce que bu ma ko defee su ma waaw non dama leen non waaw d'accord léegi su ma leen tegg noonu du ma am acte de vente bu ñu ma defal 4 millions 500 4 millions 600 4 millions 600 waaw mi ngi nii voilà non góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wéer góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax